xaaral ma limal la lan moo yóbbu Ousmane foofu la ca Burkina Faso. lu tax mu dem fa. lan moo tax mu dem fa. te bu dul woon nangam. ah bu ragaloon li ko fa yóbbu du ko fa dem de. li ko fa yóbbu tey jii du ko fa defi de. ma nga fa nag pour 48 heures. tey ak suba. tey ak suba. léegi xaaral ma ñëw léegi limal leen lan moo fa yóbbu Ousmane Sonko. réew mi nag l'histoire retiendra xam nga la moo tax l'histoire retiendra. Ousmane wan na leen ne man je suis toujours logique avec moi-même. ba may wutum réew mënoon naa jël photo Thomas Sankara teg ko sama wet parce que dama doon wane juste ne man ak moom ñoom ñoo bokk vision. waaye gannaaw ba ma amee réew damaa war a kat taxaw dëggal sama bopp te wane ne sama réew rek a ma ñor. waaye du tee it fa ma nekkoon ci Thomas. ma ne fa ba tey. alaaj inauguration du mausolée Thomas Sankara. Le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko. arrive ce vendredi 16 mai 2025 à Ouagadougou. selon l'agence de presse sénégalaise. kon xam nga ne Ousmane la mu nekkoon ba tey gëm na ko. ñu ne bu demee Ouagadougou tey suba échange avec la communauté sénégalaise sur place dina joxe it benn interview exclusive à la RTB. loolu nag jar na seetaan moom. te jar na taaxiru. ak rencontre bi sénégalais yi nekk foofu. télévision publique du Burkina Faso. Ousmane dana fa toog wax ak ñoom. alaaji beneenu mbir participation à l'inauguration du mausolée de Thomas Sankara. samedi suba insha allah waaye li ñu lu tax yóbbaale wuñ ñu. lii jaroon na fekkee. Thomas sa sët yaa ngi. wallaay Thomas sa sët yaa ngi sa doom yaa ngi. Ousmane Sonko de voyagé na ñëw fekkee si mausolée bi nga xam mausolée bi nga xamante ne moo mausolée. mausolée mooy aw aku bàmmeel de. defe naa ne ba mausolée moom mooy yooyu parce que bokkut ak musée. Thomas a ngi le grand conquérant panafricain bu mag bi waaw waaw gaa ñi ñu ne ba mu de ba mu faatoo yàllaaw la ñu fekk ci compte ba matul 200 000. mu ngi xale yaa ngi léegi nag le chien aboie. la caravane passe. Ousmane de ma ngi il est toujours logique avec lui-même. fu mu toll nii bu amoon lu muy sóoraale du dem seeti Ibrahima. ndax dañu naan kat c'est un putschiste. bu amoon lu muy sóoraale. du dem foofu la ca Burkina. bu amoon lu muy sóoraale ak a teg deal ak a clan ak a plan. di sóoraale naan opinion internationale ak ñooñu du dem foofu la ca Burkina. ak li fi jot a xew yépp démb. coup d'état bu ñu doon waajal. yeneen ak yeneen. ah Thomas bi jox ma photo boobu Thomas xool ciel ba. waaw waaw sa sët yaa ngi ñaanal leen yàlla na sak njàmbaar sab taxawaay yàlla na sa vision la la doon animé yaa ko xam Sankara yàlla na wàcc ci xale yi tuuti loo leen de